sant nag El Hadji Dut Kane ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam di ko jaajëfal ci ñëw gi mu ñëw fekki si lii bisam la moom lañ ko séddoon ñaari at yi ñëwul waaye teewu koo def li ko war faneen mu ngi koy def bu baax barki démb cité na leen ñoom ñépp waaye njaxas famille yu jàmbur sax boo gënee wax ca lu baax boo ca mënula wax lu baax bàyyil El Hadji Mbay doon ne ku ne xam ne li mu doon ci kër gi ñoom ñii di ay ndonom xalifa di seen mag mere gu mu mere xalifa bu mu war a tax mu ñëw ñaaw di wax ci ñii loo xamante ni wóor na ku déglu xam nga ni am na ku muy waxal bu leen ko nangu faut s'en fier déedéet bu leen ko nangu bu leen nangu mu jaxase leen faut jamais l'accepter. Pape Malick moo ci gën a doon ndaw moom xelam xëy na waaw xelu artiste la waaye yéen man wóolu naa leen yow ak Cheikh Tidiane faut jamais accepter qu'il vous mette bu leen ko nangu continuer leen ca na mu meloon la ngeen doon def yéen a ngi koy def xalifa mooy seen baay taawu baay mooy baay bu leen ko ñàkke benn orma taxaw leen ci lu ngeen war a taxaw yéen a nga ca loolu bi may ñëw laa wax ak moom waaw xalifa waaw kay bi may ñëw laa wax ak moom si loolu dala ci sa xel kay bu nu jaxasewul ba nëga ni kenn du nu jaxase moom la ñu def suñu jërëjëf hada walillahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu